أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين رب العالمين بكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di delloo nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax a baax te di leen baal di ñaan sunu borom mu boole ñu baal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jégal ñu sunuy rëcc-rëcc. ñuy continuer ak yéen ci seen téereb al imaamul axdari biñ doon jéem a leeral ci làmmiñu wolof. ñu jotoona jàng ba yegsi ci faratay julli. suñ bind bi weesu woon jàngaloon nañ leen wala jàngoon nañ surutu salaati muy sarti julli julli ak sartam. bi yoon nag dañuy fas yéene ñëw ci jëmmi faratay julli, ponki julli nga xam ne mënta ñàkk ci julli, farata la ja. Obligatoire la nga def ko ci képp ku ko man. ci yooyu lay ñëw mu ne nag faslun li ab teqale la. faslun leeral nañ ko leeralati ko, maanaam wax jëm doon wax bàyyi na ko, mi ngi dem ci jeneen wax. léegi nag pour mu teqale ñaari wax yi daf lay defal faslun pour wane na la kon mi ngi dem ci beneen wax. kon faslun li mu firi rek mooy niñ ko firee mooy lii ak teqale la, maanaam kon day teqale ñaari wax yu bokkul. mu ne faraidu salaati, mu ne faratay julli. niyatu salaati mooy yéene julli. al muayyanati jadi juñ ràññetle. faratay julli moom dana ko lim waaye waxu la maanaa ñaata la. boo demoon ci téere yu mel ne tasawudu sixaar wala lu mel ne aljawharu nafis wala ba ci lu mel ne tasawudu subbaan, ñoom dañ la daan wax faratay julli nangam la. maanaa boo demee ci tasawudu sixaar rek danaan la faratay julli fukk la ak juróom. boo xoolee saraa bi nag moom faratay julli lim na ko ba mu fukk ak juróom benn. waaye loolu moom wuute yooyu dafa yaatu, ndax fi mu toll nii am na ñu ko lim muy fukk ak ñett, am na ñu ko lim muy fukk ak ñeent, am na ñu ko lim muy fukk ak juróom, am na ñu ko lim muy fukk ak juróom benn. boo xoolee saraa bi ma yor fi mu toll nii fukki farata ak juróom benn moom la lim. parce que day am yoo xam ne ñoom dangay gis kii nii boole ko def ko benn farata, gis dem ci kaneen gis mu teqale ko benn bu ne mu def ko ab farata boppam. loolu mooy indi maanaa lim yu wuute yi. nee na faratay julli nag moom ba ca njëkk mooy yéenee julli. waaye nag julli gi danga koy ràññetle, maanaa danga naan dañuy xam ba xam tisbaar la wala takkusaan la wala timis wala gee la. booy julli tisbaar da ngay fas yéene julli tisbaar, booy julli takkusaan da ngay fas yéene julli takkusaan, waaye doo fas yéene julli farata rek, parce que farata gi faaw nga ràññet le ne ban farata la ban julli la. kon loolu lu ci am solo la, maanaam kon da ngay yéenee julli ba pare nga ràññetle julli gi ngay julli gan julli la. waaw da ngay yéenee julli ba pare nga ràññetle julli gi ban julli la. yéene nag buñ ko waxee du lu ñuy wax ci làmmiñ nga xam ne danga naan fas yéene na maa julli tisbaar wala fas yéene na maa julli faratay takkusaan wala faratay gee wala yu demee noonu di ko wax ci saw làmmiñ. déedéet,
xam nga booy kàbbar kàbbaru armal mooy kàbbar bi ngay tàmbalee julli gi nga xam ne da ngay yëkkati say loxo ba mu tolloog say mbagg ca kaw fi ngay kàbbare naan allahu akbar foofu ngay yéenee maanaam mënu boole nag wax allahu akbar ak di wax li ngay yéenee kon da nga ciy dégg ne kon yéene du lu ñuy wax ci làmmiñ waaye danga koy teewlu rek ci sab xol waaye jërul nga di ko wax ci saw làmmiñ comme ni ko ñenn ñiy defee loolu jëru ko boo ko defee it yàqut julli ga waaye aji wowu ko ndax dañuy wax ne an niyatu moom qasdun fil qalbi la waaw li nga jubloo def da nga koy jubloo def waaye na nga fas ko ci sa xol waaw li nga jublu rek ngay fas ci sa xol noonu waaye du jar nga di ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne innamal a'malu binniyaati jëf yëpp sunu borom subhanahu wa taala daf ko tëgg ko ci yéene yi daf ko aj ci yéene yi moo tax ab jullit bépp ponk bu muy def rek ci ponk lislaam dañ ko cay day bokk ca farata ya mu yéene ko boo demee ci aj Màkka am na yéene jox armal boo demee ci asaka am na yéene boo demee ba ci sax gëm yàlla ni nga ko waxee ci saw làmmiñ noonu nga ko war a fase it ci sa xol mu dëggu ca ndax gëm moom dañuy wax ne dañ koy fas ci sa xol wax ko ci sa làmmiñ jëfe ko ci say cër dooga tudd gëm boo xoolee julli moom it gis nga ko nii am na yéene boo xoolee koor moom it am na yéene kon ba ca njëkk ca farata ya mooy yéene julli wa takbiratul ihraami ak kàbbaru armal kàbbaru armal bu ñu ko waxee mooy kàbbar bi nga xam ne moo lay tàbbal ci julli gi moom ngay tàmbalee moom ngay njëkk a wax allahu akbar waaw yëkkati sa loxo ba mu tolloog sa nopp yi nga wax allahu akbar ñu ànd yëkkati gi nga yëkkati say loxo moom du farata waaye wax gi ngay wax allahu akbar farata la waaw booy tàmbali kon allahu akbar boobu nga xam ne moo lay dugal ci julli gi am ne moom ngay njëkk a wax bala ngaa def dara allahu akbar jooji farata la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne miftaaxu salaati at-tahuuru wa tahrimuha at-takbiiru wa tahliluha at-taslimu julli li koy mën a tax a baax nga xam ne bu ñu doon wax caabi mooy caabi mooy ak làpp mënta ñàkk ci julli waaye nag lay tax nga mën a dugg ci julli ji nga xam ne maanaam la koy ubbi mooy ak làpp waaye lay tax nga mën a dugg nag moom tàmbali loolu mooy kàbbar ba mooy kon ab kàbbaru armal boobu ñu waxoon booy génn it la lay génnee mooy sëlmal ba kon yooyu mënuñoo ñàkk ci julli sëlmal dana ko lim xam xëy na ci mujj ga mu bokk ci farata yi waaye fi mu toll rek mooy kàbbaru armal nga xam ne kon farata la allahu akbar jooji ngay wax bum ci teg wal qiyaamu ak taxaw laha ñeel kàbbaru armal bokk na ci faratay julli booy kàbbaru armal naan allahu akbar fekk nga taxawaay boobu farata la waaw ndax kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yukabbir xiina yaquum am na faneen fu mu wax ne ida qaama ila lsolaati ictadala qaa'ima wa rafaca yadayhi summa qaala allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa maanaam abi hurayra moo ko nettali moo wax ne bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli daan taxaw ba yemoo waaw boo defee yëkkate ay loxoom wax allahu akbar kon booy kàbbaru armal boobu nga xam ne moo lay dugal ci julli ji dangay taxaw ci boo ko mënee waaye doo toog wax allahu akbar doo ko jóg bu boobaa kon da nga bàyyi ab farata kon foofu ñaari farata moo fi nekk
allahu akbar ji ngay wax farata la boo koy wax fekk nga taxaw farata la mooy taxawaay bi kon farata la wax gi farata la farata yi dañoo duggante waaye nag ku ko man moo tax ñuy wax wal fatihatu ak fatiha fatiha moom it nga jàng ko farata la waaw moo xam imaam la moo xam kenn kuy julli la ñoom farata la ci ñoom bu dee maamum nag moom du farata ci moom loolu ne xanaa dafa nekk ci julli gi yellu kon bu boobaa danañ sopp mu jàng waaye ñam nekk farata ci ñoom moom nga xam ne warteef la mooy imaam kuy jiite rek ak kenn koo xam ne mooy julli kenn jiituwu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab koo xam ne da ngay julli te jàngoo fatiha julli googee baaxul maanaam kon julli woo rek kon fatiha farata la mënta ñàkk ci julli waaw laneen li ngay jàng lu ne mën naa ñàkk ci julli du tee julli gaa baax ba mu des fatiha moom julli gum amut mooy kon julli ga baaxul kon fatiha farata la fatiha nga jàng ko ba mu jeex buñ ne fatiha nag bul ñàkk xam gu toll ne ñu ne fatiha rek nga jàpp ne baatu fatiha ngay jàng nga xam ne da nga naan da ngay taxaw ne allahu akbar daal ne fatiha mu daal di jeex déedéet parce que loolu it ay njuumte la yoo xam ne ñi jàngut dañ koy def da ngay gis koo xam ne danaan la man bu may julli salaatul fatiha laay jàng te salaatul fatiha kat maanaam moom bu doon dafa mokkal allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima uxliqa ba mu jeex nga mën a wax waaye salaatul fatiha ñaari baat yooyu fi mu toll nii la jàpp ne mooy salaatul fatiha am bu kaabaree danaan salaatul fatiha léegi mu daal di jeex waaw salaatul fatiha rek lay wax mu daal di jeex loolu ñi xamul loolu da leen di daal waaw da ngay jàng fatiha ñoom ñu jàpp ne buñ taxawee allahu akbar rek dañ naan fatiha rek léegi kon jeex na waaw loolu daloon nañu ci quratul ayni biñ ko daan liir nga xam ne li ñuy wax almusabaatul xashara dafa wax ne ku koy jàng suba ngoon ke du la bindal bàkkaar ñu jàpp ne nag boo xëyee danga koy wax rek bu ngoonee nga wax ko wax almusabaatul xashara mu daal di jeex te fekk na demewul noonu aw wird la ba mu jeex léegi nag yooyu day ay njumte yoo xam ne da leen dal maanaam kon bu ñu waxee fatiha kon liñ ci jublu rek mooy ci tënk alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala daalliin ba mu jeex léegi nag boo xamut nga dem jàngi ko xam lu jëkk kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu dee ñi nga xam ne xamuñ fatiha buñ ko waxee mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex kon fatiha moom yi farata la ci julli mënta ñàkk wal qiyaamu ak taxaw laha ñeel ko bokk ni ci faratay julli booy jàng fatiha nga taxaw waaw taxawaay boobu yi ci ku ko man farata la maanaam kon dangay jàng fatiha farata la boo koy def it fekk nga taxaw farata la kon nga ñaari farata yi duggaat na foofu waaw ñaari farata duggaat na foofu ci ku ko man it moo tax ñuy wax loolu dana la jàngal ca kanam koo xam ne dafay julli mënta taxaw waaw wala mënta toog yooyu yëpp dana la ko jàngal waaye loola moom maa ngi ca kanam waaye fii moom fi mu lay li mu lay jàngal rek mooy farata yi mënta ñàkk loo mënul nag am na la ci sës loolu moom dana la ko boo ko toppee dana la ko jàngal ci kanam waaw kon jàng fatiha farata la booy jàng fatiha nga taxaw farata la ba ca topp mu ne war rukoo ak rukoo mooy sëgg ki ngay sëgg waaw sëgg gi ngay sëgg jàpp ci sa bëti woom moom it farata la waaw boo jàngee fatiha jàng saw saar ba pare xam nga da ngay sëgg boobee ngay sëgg jàpp ci sa bëti woom mënta ñàkk ci julli tey boo jàngoon la ngay jàng rek daal dem sujjóoti directement kon boo bàyyi nga ñaari farata sax kon sëgg gi ngay sëgg jàpp say bëti woom farata la mënta ñàkk ci julli moom la ñu tuddee rukoo farata la
war rafu ak siggee ci rukkoo siggi ci rukkoo boo sëggoon ba rukkoo jàpp ci say bëti woom daat fay teggee dem sujjóoti bu boobaa bàyyi nga ab farata. boo sëggee ba jàpp ci say bëti woom ba mu dëgër boo paree te la ngay wax muy sàbbaal yooyee da ngay siggi nag waaw da ngay siggiwaat siggi boobu ngay siggi ba yamoowaat moom it farata la. waaye boo rukkoowoon rek daat fay teggee dem wala nga xaw a siggi rek siggi woo daal dem rukkoo sujjóoti boo bàyyi nga farata. kon rukkoo ci jëmmi boppam mooy sëgg gi farata la. siggi ca rukkoo boobee it moom it farata la. wa sujuudu ak sujuud alal jabhati ca jëba sujuud moom it farata la. nee na nag sujjóot moom ab jë moo koy def. nee na sa jëb yi da nga koy jël nga teg ko ci kaw li ngay sujjóote moo xam suuf la moo xam sijaada la moo xam leneen la waaye sa jëb yi moom na tege ci suuf waaw. nee na loolu it farata la kon day bañ ngay sujjóot ba pare sëb jë laalut suuf maanaam laalut suuf jubluwuñ suuf si liñ jublu rek mooy la ngay jullee la nga laal di ko jullee rek sëb jë ci boppam daa war a tege ci loola. boo defee loola mooy tudd sujjóot. sa bakkan it sopp nañ mu tege ca suuf moom it mu tege ca loola rek bu ñu nee suuf rek loola lañ ci jublu. moom it bu ko defee say loxo it ñu tege ci suuf say cati tànk it ñu tege ci suuf say bëtiwoom it mu tege ci suuf waaw. waaye jëba moom tege ci suuf loolu boo boolee loolu lépp moo tudd sujjóot waaw moo tudd sujjóot. ayyuha alladina amanu ruk'u wasjudu sujjóot boobu mooy loolu sa juróom-ñaari cër yi nga ne ko rëpp ci suuf. waaye jëba moom mu tege ci suuf loolu nee na mënta ñàkk cib sujjóot loolu mooy tax mu tudd sujjóot. bu dee bakkan ba nag moom nekkut forcément fa man dóobun léeg la nee na dañ ko sopp. ba ca topp mu ne war rafon ak yëkkati ko minhu tukkee ci sujjóot bokk na ci farata yi boo sujjóotee def say sàbbaal ba pare subhaan rabbiyal a'la ñetti yoon yi nga siggi ca sujjóot jëmmi siggi boobee ngay siggi ca sujjóot ba moom it farata la waaw. sujjóot nag moom ku ko def moom boo fa déewut moom bu soobee yàlla moom far foofu da nga siggi siggi googee ngay def noonu ba jekki ba toog moom it kon nee na farata la. kon sujjóot ci boppam kon rukkoo gis nga ne dafa am ñaari farata muy sëgg ga ma la waxoon rukkoo ba ci boppam farata la siggi ga farata la. boo ñëwee ci sujjóot jëmmi sujjóot ba ci boppam farata la siggi ga ngay siggi it farata la. wal i'tidaalu ak yamoo mooy nga dem ba maanaam tey fi mu doon boo taxawoon dem ba say cër ci boppam yamoo ba nga xam ne tey ku la doon xool danaan wala ku lay joxañ danaan kële taxaw waaw nga xam ne yow maanaa toogoo maanaa it sëggoo xawoo sëgg waaye dangaa taxaw temm ba nga xam ne yow nii nga taxawee nii yamoo na waaw taxawaay bi tolloo na dégg nga bu ko defee loolu moo tudd yamoo waaw boo taxawoon te taxawaay bi yëggut loolu tudd mën naa tudd taxawaay du tudd yamoo. boo doon siggi ci rukkoo it noonu ngay def fi mu toll nii boo rukkoohee ba pare booy siggi da ngay siggi ba taxaw jonn bu ko defee loolu mooy yamoo ba nga xam ne ku la xool danaan kële taxaw waaye du ne kële xaw a siggi wala xaw a sëgg wala yu demee noonu déedéet ay taxaw ba ne jonn waaw
loolu mooy yemoo. boo demoon di ruko sujjóot it boo sujjóotee ba siggi ca sujjóot ba da ngay siggi ba toog ba nga xam ne ku la doon xool danaan kële toog nga doog a dem sujjóotaat waaye bul sujjóot rek xaw a siggi tuuti dem sujjóotaat mel ni ginaar guy cof, loolu baaxul. boo ko defee da nga bàyyi farata, te ku bàyyi farata la nga doon def baaxul. kon ca taxawaay ya da ngay yemoo. bu ñu yemoo rek mooy ni ma ko waxee léegi, ca siggi ca rukkoo ya da ngay yemoo, ca siggi ca sujjóot ya da ngay yemoo. waaw kon loolu it lu jar di bàyyi xel la. yenn saa ngi gis ñu bare bari bi ñu julli yooyu duñ ko bàyyi xel. wa tumaniinatu akuk dal. akuk dal mooy nga bàyyi ba cër yépp dal. ponk booy def danga koy def ba cër ya dal nga doog caa bàyyi ko nag defi la neen. waaw tey maanaam masalan man tey damay sujjóot. waaw damay sujjóot, damay dem sama cër yi ma la waxoon ne la cëri juróom-ñaar la yépp ma teg ko ci suuf. bi ma ko tegee ci suuf ba dal nag ba nga xam ne tey fi mu toll nii ku ma gisoon danaan kële sujjóot, ma teg fa diir ba nga xam ne cër yi nee nañ teg. bu ko defee nag ma doog faa bàyyi ko daal di siggi ñëw toog. bu ma toogee it damay def li ñuy wax i'tidaal, mooy da ngay siggi ba toog bañ xam ne yow mi toog nga toog fa diir nag bañ xam ne say cër daal na nga doog a dem sujjóotaat wala nga jóge fa taxaw bu dee da nga war a taxaw. kon loolu la ñuy wax ak dal, mooy kon bu dee da ngaa taxaw da ngay taxaw temm ba say cër taxaw ba nga xam ne ku la gis da nga naan kee dafa taxaw. loolu mooy yemoo. boo fa defee diir nag ba cër ya dal ba nga xam ne moom cër ya dal na, loolu la ñuy tuddee at-tumaaniina. kon ñoom ñaar dañoo xaw a dend te bokkuñ. yemoo moom mooy cër yi ci boppam bu dee taxaw la ku la gis du nattable ne da ngaa taxaw. bu dee toog la ku la gis du nattable ne yow mii da ngaa toog. foofa nag nga def fa diir cër ya dal, loolu la ñuy tuddee ak dal at-tumaaniina. moo tax saraa bi ne al i'tidaalu wa huwa nasbul qaamati ba'da ar-raf'i min ar-rukuu'i wa min as-sujuudi hatta ya'tadila. bu ko defee nag bu dee at-tumaaniina moom wa hiya sukuunul a'daa'i fi jamii'i arkaani salaati zamanan. waaw nga def ko nag ab jamono, maanaam da ngay bàyyi ba la ngay def boo ko defee da ngay ba def i'tidaal yemoo gi da ngay bàyyi cëree nag moom maanaam mu dal ab diir doog faa jóge defi leneen. waaye paraxee ko rek mel ni ganaar guy coof, loolu la ñuy bañ. kon ak dal moom it farata la ci julli, mënta ñàkk. boo ko bàyyi nga farata. wa tartiibu ak toftale bayna faraidiha ci diggante ay farataam. bokk na ci faratay julli farata yi nim toftaloo nga toftalee ko noonu. farata yi nim toftaloo nga toftalee ko noonu. la jiitu nga jiital ko, teg ca la ca topp, teg ca la ca topp, teg ca la ca topp, bala mujj nga mujje ko. masalan tey gis nga ne boo ñëwee da ngay kàbbaru armal, foofu ngay tàmbalee, xam nga loolu farata la waxoon. boo paree xam nga ne rukkoo topp ca, la ca topp mooy nga jàng faatiha. kon jàng faatiha nee na la woon farata la, moo ca topp. kon nanga ca sësale loolu, bul ko jël di ca teg leneen loo xam ne topp ca. waaw di ko safaane wala nga jël ko bañ koo def, parce que boo ko safaanee bàyyi nga farata parce que da nga ko war a toftale. boo ko jëlee bàyyi nga farata ndax da nga ko war a def. waaw ki nga xam ne tey fi mu toll dafa kàbbaru armal daal di dem rukkoo, ba mu rukkooxee ba pare doo ko siggi dem di jàng faatiha, kooku def na farata yi. mooy kon kàbbaru armal, jàng na maanaam rukkoo na, siggi na ci rukkoo, jàng na faatiha, waaye nag da koo safaane. bu boobaa kon du baax ndax bàyyi na farata, mooy toftale gam ko waroon a toftale. kon bi nga kàbbaru armal ñu ne farata la, ab taxawaayam farata la moom it.
kon danga cey teg jàng faatiha farata la ab taxawaayam farata la nga boole boo paree ba jàng saw saar nga rukkoo waaw kon léegi sësali nga ko ba nga rukkooyee la ca topp mooy siggi ci rukkoo kon sigg nga ci rukkoo te sësali nga ba nga paree lu ca topp mooy sujjóot ba nga sujjóotee lu ca topp siggi ci sujjóot noonu nga koy def di ko def ba julli gi jeex kon nga xam daal niñ la ne noonu nga koy toftalee da nga koy toftalee noonu waaye boo ko safaanee wala nga am yoo ca bàyyi bu boobaa julli gi baaxul ndax toftale farata yi ci julli loolu farata la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sallu kamaa ra'aytumuunii usalli waaw dee leen jullee kem ni may jullee ni ngeen ma gisee may jullee ni dee leen jullee noonu waaye bu leen jullee nu mu leen neexee rek bu boobaa julli ga du baax julli gi da ngay fexe ba dëppale ko nim doone te am na xadis boo xam ne Abi Hurayra nettali na ko mu wax ci melaw ni ñi jullee ba mu jeex waaye xadis bi dafa gudd moo tax yaakaar naa du jar ñu di ci jaar melaw julli moom ñu ci bëree bëri xam nañ ko waaye wala boo ko xamut it boo xamee boroom xam-xam bu la gën a jege boo demee mën na laa jàngal melaw ni ñuy jullee ndax jàngal koo gisut it dafa xaw a jafe kon toftale farata yi nee na moom farata la ba ca topp mooy wasalaamu ak sëlmal farata la sëlmal mooy wax asalaamaaleykum bi ngay wax asalaamaaleykum moom mënta ñàkk ci julli ndax waxoon nañ ci bi ñu tàmbalee xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ne miftaaxu salaati tahuur waaw li koy maanaam caabeem moom julli mooy ak laab mooy caabi ji waaye nag wa tahrimuha at takbir ab armalam mooy kàbbaru armal waaye la cay génnee taxlil ba mooy sëlmal kon sëlmal wax assalaamu aleykum te waxe ko ci baat yooyu farata la waaw boo ko waxee woon ci yeneen baat it du tax mu baax waaw tey fi mu doon ni boo julli woon ba julli gi mat nga ne julli gi jeex na waaw nga tëjee ko loolu daal ne julli gi jeex na asalaamaaleykum lu mu firi mooy daanaka ci maanaa mooy julli gi jeex na maanaam moo lay génne ci julli gi dégg nga tey boo ko firi woon ci wolof rek daal ne asalaamu jàmm aleykum yàlla na nekk ci yéen waxee ko noonu ci baate wolof wala sax nga ne julli gi jeex na waxee ko noonu wala nga jékki-jékki rek dem yéene ne jeex na bu boobaa ba tey du wér kon asalaamaaleykum nga waxee ko ci baat yooyu farata la mënta ñàkk ci julli kon wasalaamu ak sëlmal ba moom it farata la sëlmal boobu yi mujj nag moo tax mu di wax tey fi mu toll nii boo sëlmaloon sëlmal boo xam ne dangaa juum masalan tey nga waroon julli ñeenti rakka nga julli ñetti rakka daal di sëlmal boobee du farata parce que fi mu toll nii dese nga beneen rakka boo war a fay sëlmal bay jeexal julli gi nga xam ne moo lay génnee ci julli gi sëlmal booba mooy farata waaye sëlmal moom boo ko defee ci biir julli ga te jeexut sëlmalum njuumte rek lay doon dangaa juum wa julusuhu akub jataayam alladi ba nga xam ne yuqaarinuhu dana lënkaloog moom asalaamaaleykum day farata boo koy def fekk nga toog it toogaay boobee farata la waaw maanaa doo taxaw ba pare naan asalaamaaleykum wala nga tëdd naan asalaamaaleykum déedéet asalaamaaleykum farata la boo koy wax it nga toog farata la waaw waaye doo defiinu doo def na ne bu dee mën nga ko da ngay toog da lay fekk nga toog bu ko defee toogaay boobee nga ne asalaamaaleykum bu ko defee mu daal di jeex boo demee ci saraa bi nag nee na
bokk na ci faratay julli mutaabaatul ma'muumi li imaamihi maamoom bi topp gi mu yéenee topp imaamam moom it farata la waaw li commencé ca armal ba ba ca sëlmal ba waaw maanaam yow bu dee maamoom nga maanaam maamoom buñ ko waxee mooy ki nga xam ne dañ ko jiite yow imaam moo la jiite yow miñ jiite ci boppam dangaa war a yéenee roy ci imaam waaw dangaa war a yéenee roy ci imaam tey fi mu toll nii boo doon dangaa ñëw njëkk kàbbaru armal imaam wala nga njëkk koo sëlmal sa julli baaxut ndax bu boobaa yow dangaa jiitu imaam waaye imaam jiiteetu la doo mënoo yéenee jiite mënoo yéenee topp imaam ba pare nag di jiitu imaam ci ñaar yooyu te yeneen yoo ko jiitu it def nga loo xam ne luñ tere la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne imaam dañ ko def ngir mu jiite kon bu leen wuteek moom bu kàbbaree na ngeen kàbbar bu rukkooxee ngeen rukkoo bu waxee sami allahu liman hamida ngeen wax allahumma rabbana wa lakal hamdu bu sujjootee ngeen sujjoot topp ko ci noonu waaye tey mënoo ñëw ne imaam laay topp ba pare di jiitu imaam wala di tolloog moom mooy demee noonu kon yéenee topp imaam moom it nee na kon farata la loolu ci taalif daf ko leeralut waaw moom dafa xaajale ñaari yooyu sax ñaari farata mooy li ma la wax naan la moom daf ko lim muy fukk ak juróom benn maanaam nga yéenee roy ci imaam ci boppam daf ko def muy farata ñaareel ba nga ko yéenee it nga roy ko nag waaw nga fexe loolee nga yéene nga def ko moom it daf ko lim muy farata waaw maanaam topp ga nga koy topp mu taabaat boobu ba nga koy def topp ko ca la muy def lu mu def nga def ko lu mu def nga def ko ba sëlmal loolu farata la yéene ga nga ko yéene it nee na farata la nga xam ne kon léegi ñaari farata la ko def moo tax moom mu lim fukk ak juróom benn boo xoolee nag ñoom dañ daan lim rek yéene roy ci imaam moom nag jëmmi yéene ga da ko lim muy farata topp ga nga koy topp it mu yéene ko mu def ko muy farata moom it nga xam ne kon léegi fukk ak juróom benn moom la lim moom saraa bi mu ne wa sartu niyati sartu bi yéene nag muqaaranatuha mooy ak lënkaloom li takbiratil ihraami ñeel kàbbaru armal nee na yéene lañ cay sart mooy nga xam ne mooy tax mu wér sart bay tax mu wér ci julli mooy mu lënkaloo kàbbaru armal loolu doon naa ko wax ca njëlbeen ga maanaam ñoom ñaar ñoo bokk benn jamono bu ñu leen di def jamono bi nga naan allahu akbar di yëkkati say loxo ci jamono boobu nee na ngay yéenee waaw ci jamono boobu ngay yéenee maanaam kon ñoo bokk benn jamono boo koy def waaw nee na nag bu dee dañoo xaw a rawante tuuti moom nee na bu dee loolu Ibn Rushd nee na loolu luñ jéggale la dara nekku ci waaye daal lii tax mu mat dëgg mooy bi ngay joxe julli gi maanaam bi ngay kii laa bëgg wax bi ngay armal bi ngay wax allahu akbar ci jamono boobu mu ànd ak ngay fas ci sa xol yéenee julli farata sàngam ndax moom intiqaad la lu ñuy fas la maanaam yéene nee na lu ñuy fas ci xol la waaw waaye jërut nga di ko wax ci sa làmmiñ mooy al intiqaad al qasdu fil qalbi waaw wax ne fa ne it intiqaadul qasdi fil ilal ada waaw intiqaadul qasdi ilal ada waaw maanaam joxe gi ngay jeexe julli gi nga fas ko ci sa xol loolu mooy yéene dégg nga te it nga ràññeet le julli gi na ma ko waxee woon ci njëlbeen nga mooy ta'yiinu salaa li ngay julli nga yéene nga ràññeet le ban julli la farat takkusaan la wala timis la wala lan la bu ko defee nag sart bay tax moom yéene bi wér nee na mooy ñoom ñaar ñu ànd waaw buñ àndee nag daal moom buñ àndee armal bi ngay wax allahu akbar ak bi ngay yéene ñoom ñaar buñ àndee defe nga ko kon ci gën gaa matu melo ci gën gaa matu
melo. waaye yéene moom jëru wax ci làmmiñ naan fas yéene maa julli sàngam farata sàngam wala dem loolu boo ko defee du yàqu waaye it du ca maanaam ñàkk koo def moo gën. am na it ñoo xam ne bu ñuy yéenee dañuy koy wax ci seen làmmiñ wax julli ga gan julli la, wax bis ba, wax rakkaaya. waaw loolu am na ñu koy def. waaw ñun suñ jàkka ji ci kii bi am na ñoo xam ne koo xam ne buy julli day def loolu te da koy wax nga dégg. waaw da koy wax nga dégg mais arab la koy wax moom. am na bu dee talaata day wax bis bi nga dégg. waaw suba gi mu wax ko bu dee fajar bi moom fajar bi la fay ëpp a jullee wax nga dégg nii wax ko ci kii waaye loolu jëru ko mën nga koo fas ci sa xol rek. waaw yàlla moom xam na lépp waaye jërul wax ci sa làmmiñ ñëpp di dégg rawatina nag moom ngay wax rakkaa yaag bis baag waxtu yaag moom. kon loolu la doon wax ci yéene mu jàll nag kon loolu mooy farata julli yum lim mu jàll nag ci sunnay julli mu ne sunanu salaati sunnay julli waaw mu ne wa sunanuha ay sunnaam al iqaamatu mooy liqaam. sunna mooy li nga xam ne mooy ñëw di mottali julli gi. waaw julli moom mënta baax lu du ne dangaa indi farata ya waaye lay tax mu mat nag mooy nga indi sunna ya mënta ñàkk moom it kon muy julli mooy mottali julli ga mooy ànd ak farata ya bu ko defee mu mat. ba ca njëkk mooy al iqaamatu mooy liqaam. liqaam mooy taxawal gi ñuy wax li ñuy wax taxawal. waaw li ñuy wax taxawal. julli ga moo xam julli goo xam ne yaa ngi koy julli ci farata yi ci waxtu wa moo xam dafa raw bala nga waa dugg ci julli ga dañu bëgg nga armal loolu sunna la ci góor. bu dee jigéen nag moom dañuy bëgg mu yelu ko. waaw mën na ko def waaye bu ko yeloo loolu moo gën mooy wa amal mar'atu fa in aqaamat sirran fa xasanun bu dee li xam na ba pare def ko ci ak yelu maanaam def ko ndànk kenn dégg ko bu boobaa nee na def na lu rafet. mbooloo lu mu bëri it bu ko ca kenn defee rek mu baax kenn rek mooy li xam waaye kenn ku ne di la xam déedéet. bu ko defee li xam moom it nee na kon sunna la li xam nag yaakaar naa moom it jafe na waaye jàngale woon nañ ko fii ci seen bi mi ngi ci boo xoolee melaw noddu ak li xam jàngale woon nañ ko mi ngi ci woon. bu ñaareel bi mooy suuratu aku saar allati wa nga xam ne ba'dal fatihati nekk na ci gannaaw fatiha. fatiha moom waxoon na la farata la moo ko ab taxawaayam waaye boo ko jàngee ba pare nag saar wa nga cay teg wala aayaat ya nga cay teg waaw ci ñaar rakkaa yu njëkk ya nee na moom it sunna la saar woowee ngay teg ci gannaaw fatiha moom it sunna la. waaw saar yu nag ci ñaar rakkaa yu njëkk yi lay am moo xam suba la wala tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee ñaar rakkaa yu njëkk yi gannaaw boo jàngee fatiha saar wa nga cay teg wala aayaat ya nga cay teg aaya ya nga cay teg moom loolee sunna la. wal qiyaamu ak taxaw laha ñeel jàng saar woowee saar wa it boo koy jàng dañuy bëgg nga taxaw. waaw kon jàng saar wa ci boppam nante masalan tey bu doon inna ataynaakal ngay jàng suuratul kawsar nga ne inna ataynaakal kawsar fa solli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar loolu ci boppam nga wax ko noonu gannaaw faatiha sunna la boo koy wax fekk nga taxaw moom it sunna la kon nga xam ne jàng nga sunna la taxawaay ba sunna la foofu ñaari sunna nga fi kon. wa sirru ak yelu
fii maa ca la nga xam ne yu sarru def na yelu fii ci moom. nee na yelu moom it sunna la ci julli. waaw lee ñu waxoon léegi ci saar wi sunna la ab taxawaayam sunna la dégg nga kon ci sunna yi lañ nekk. béral wala yelu sax la njëkk a wax jëmmi yelu buñ ko waxee mooy nga jàng ndànk njàng moo xam ne yow rek yaa koy dégg waaye keneen du ko dégg ci fu ñu war a yelloo. waaw dafa am xam nga lu mel ne tisbaar lañ la déglu tisbaar rakka yëpp dañ laa wax nga yelu ko mooy nga jàng ko ndànk. takkusaan rakka yëpp dañ laa wax nga yelu ko nga jàng ko ndànk. bu dee lu mel ne timis rakka bu mujj ba da nga koy yelu da nga koy jàng ndànk. lu mel ne gée it ñaari rakka yu mujjee da nga koy jàng ndànk. kon bu ñu waxee yelu sunna la lay tax ñuy wax mooy nga defee ko fañ la ko sante dégg nga moo tax mu ne fii maaca la nga xam ne nag yu saru def na yelu fii ci moom. wal jaharu ak béral fii maaca la nga xam ne yu jaharu def na béral fii ci moom. waaw béral it moom it sunna la béral mooy nga jàng ca kaw njàng moo xam ne da nga koy dégg ka sës ñu sës ci yow di ko dégg njàng moom it sunna la ci fan ko war a defee. waaw ci fan ko war a defee maanaam ñaar rakkaay suba ñaar rakkaay timis yu njëkk yi ay ñaari rakkaay gee yu njëkk yi loolu da nga ko war a béral maanaam da nga ko war a jàng ca kaw ñu dégg. am na lu jaral leeral nag fi mu toll nii tey bu ñu ne laa ñaari rakkaay suba da nga ko war a jàng ca kaw tey nga kàbbaru armal jàng fatiha fu mu toll nii béral ga ci boppam lañ la wax ne mooy sunna béral ga nga ko jàng nga ko jàng ci kaw mooy sunna waaye jëmmi fatiha moom nga jàng ko farata la boo koy jàng nga fekk nga taxaw farata la waaye nag jàng ga nga koy jàng ndànk wala jàng ga nga koy jàng ca kaw waa loolee lañ la bëgg a wax ne mooy sunna waaye jëmmi jàng ga moom mënta ñàkk ñaar yooyu it nga bañ koo jaawale. kon wax ga nga koy wax ca kaw la ñuy wax ne mooy sunna wala wax ga nga koy wax ca ndànk ca bërëb bañ ko waxe war a waxe ndànk loola mooy sunna. mu teg ci wa samia allahu liman hamida mooy samia dégg na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamidahu sant na ko. samia allahu liman hamida moom it nee na sunna la moom kenn kuy julli moo koy def ak imaam buñ ne kenn mooy koo xam ne yow tey jiituwu kenn jiituwu la yow doo nga yaay julli bu boobaa dangay wax sami allahu liman hamida gannaaw boo jógee ca rukkoo ba boo sëggee ba siggi dangay wax sami allahu liman hamida wax rabbana walakal hamd. bu dee imaam la it gannaaw bu jógee ca rukkoo ba moom it da koy wax imaam mooy kiy jiite dégg nga moom it bu siggee ca rukkoo day wax sami allahu liman hamida. waaye koo xam ne nag day maamum mooy ki nga xam ne dañ ko jiite kooku du wax sami allahu liman hamida. waaw mooy laa yaqulu al qawmu xalfa al imaami sami allahu liman hamida walakin yaquluuna rabbana walakal hamdu. waaw bu dee imaam moom daf laa jiite yow nga topp ci imaam dangay wax rabbana walakal hamdu waaye bul wax sami allahu liman hamida déedéet. kon sami allahu liman hamida imaam moo koy wax ak kenn kuy julli waaye maamum moom yow bu imaam waxee sami allahu liman hamida yow da ngay wax rabbana walakal hamd. kon sami allahu liman hamida boobu nga wax ko moom it nee na kon sunna la. wa kullu takbiratin mu ne bépp kàbbar sunnatun sunna la illal ula ndara bu njëkk ba. nee na kàbbar yi nga xam ne ñoo nekk ci biir julli gi boo ca génnee kàbbar bu njëkk ba mooy kàbbaru armal ba loola nee na la woon farata la ab taxawaayam mu ne la farata la. yeneen kàbbar yi ngay wax xam nga booy rukkoo da nga naan allahu akbar booy sigg ci rukkoo nga wax allahu akbar booy dem di sujjóot yi da ngay wax allahu akbar booy sigg ci sujjóot da ngay wax allahu akbar yooyu yëpp ay allahu akbar la doon koy def toppee ba julli gi jeex. allahu akbar yooyu ngay def ci biir julli gi nee na ñoom sunna la. waaw
fa takbiraatu ada takbiratil ihrami kulluha sunnatun ñoom ñëpp sunna la waaw ñoom ñëpp sunna lañ waaye benn kàbbar rek kon allahu akbar daal bu ñu ne kàbbar rek mooy allahu akbar yi ci julli gi yëpp benn moo cay farata mooy ba ngay tàmbali mooy kàbbaru armal ba lay dugal ci julli gi waaye bu may boobu ci biir julli gi yëpp sunna la dégg nga mu jàll wa tashahudaani ak ñaari taaya ya wa tashahudaani ak ñaari taaya ya ñaari taaya moom it nee na sunna la mooy taaya ju njëkk ak taaya ju mujj maanaam tey boo doon julli lu mel ne tisbaar da ngay taaye ñaari yoon boo amee ñaar rakka da ngay toog taaye toogaay boobee ngay toog taaye sunna la ana jëmmi taaye ja mooy sunna da ngay jàng tahiyaatu lillah ba mu jeex boo amee ñeent rakka da ngay toogaat taaye waaw moom it sunna la kon taaye ju njëkk ja sunna la taaye ju mujj ja sunna la bu dee julli goo xam ne it benn kii la am benn taay la am taay ju mujj jooje it sunna lay doon waaw lu mel ne fi mu toll nii ñaari raakaay suba ñaari raakaay benn taay lay am waaw kon da ngay am ñaari raakaay daal di toog taay loolu sunna la bu doon lu mel ne ajjuma it nga xam ne ñaari raakaay la moom it sunna lay doon moom it taay benn taay lay am sunna lay doon waaw bu dee julli gu am ñaari taay it ñaari taay yëpp sunna la wal juloosu ak toog lahuma ñeel leen ñoom ñaar waaw maanaam jëmmi taaye ci boppam daf laa wax ne sunna la waaw jëmmi boo koy def it nga toog moom it sunna la kon ñaari sunna la dajale foofu waaw da ngay toog muy sunna bu ko defee nga taaye wax attahiyaatu ba mu jeex muy sunna ñaari sunnaa ngi noonu foofu it yu dugalante attahiyaatu moom it téere yi indi nañ ko attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillah am na it ñu ne azzakiyaatu am ñu ko indi lillah attayibaatu lillah assalawaatu lillah assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin moom it loolu mooy taaya am na ñu ca yokk ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh loolu mooy taaya nee na jëmmi taaya loolu mooy taaya loolu sunna la boo koy def booy jàng loolu nga toog moom it sunna la kon foofu ñaari sunna moo fi nekk mu teg ci wa taqdimul fatihati ak jiital fatiha ala suurati ca saar wa nee na bokk na ci sunna yi booy jàng aw saar moom nee na la woon sunna la fatiha mu ne la woon farata la waaye nag nga njëkk a jàng fatiha ca saar wa nee na loolu sunna la jiital ga nga jiital fatiha doo cay teg saar wa mooy sunna waaw li mu bañ mooy nga jàng saar wa ba pare wala ayat ya ba pare doo caa teg fatiha kon bu ma bàyyi nga sunna waaw jàng fatiha farata la jàng saar wi sunna la waaye nag nga jiital farata bi doog caa teg sunna ba ni nga ko tegalee noonu loolu la la bëgg a wax ne sunna la kon jiital fatiha doog caa teg aw saar loolu sunna la waaye nag nga xam ne moom jëmmi fatiha ci jëmmi boppam moom jàng ko farata la saar wi nga jàng ko sunna la waaye nag ni nga koy toftalee noonu jiital fatiha bi nga jiital fatiha doog caa teg saar wi loolu jëf jooji la wax ne sunna la wa taslimatu ak sëlmal ba asaaniyatu baaji ñaareel wa saalisatu ak baaji ñetteel lil maamoom yi ñeel maamoom nee na bokk na ci sunna yi sëlmalub ñaareel ba wala sëlmalub ñetteel ba sëlmal ba lay génnee ci julli gi moom nga xam ne mooy sëlmal bu njëkk ba
waxoon na la nee na farata la akub jataayam loolu waxoon na la ko ca ba mu lim farata ya waaye sëlmal ba ngay sëlmal nag di ko delloo ko nekk ci sa côté ndeyjoor wala sëlmal ba ngay sëlmal muy am ñetteel muy kala féete càmmooñ te amub rakkaat ci julli gi nee na sëlmal yooyu ñaari sëlmal yooyu moom sunna la waaye sëlmal bu njëkk balay génnee ci julli ga moom nee na la woon farata la ñaari sëlmal ya cay toppaat nag xam ne da ngay sëlmal delloo ki la féete ndeyjoor wala sëlmal delloo wala kon maanaam da ngay sëlmal delloo ca imam ndax sëlmal ba ngay njëkk a sëlmal moom ngay sëlmal wëlbatiku côté ndeyjoor bi waaw loolu mooy sëlmal bu njëkk ba sëlmal ba ngay sëlmalaat nag delloo imam wala sëlmal ba ngay sëlmalaat delloo ki nga xam ne moo la féete ndeyjoor bu dee am na rakkaat ci julli gi boobaa ñaari sëlmal yooyu mooy bu ñaareel bi muy bu ñetteel bi moom it sunna la kon sëlmal mën naa nekk ñetti sëlmal yenn saa yi waaw ndax da ngay sëlmal bi ngay sëlmal wëlbati sa bopp sa côté ndeyjoor bi waaw côté droite bi boobu farata la bu ko defee da ngay bëgg nga sëlmalaat delloo imam waaw bu dee am nga imam ku la jiite daal waaw dañuy bëgg it nga sëlmalaat delloo ku la féete càmmoñ bu dee am na ku la fa féete te amub rakkaat ci julli gi boobaa kon boo xoolee da ngay gis ne ñetti sëlmal la waaye sëlmal bu njëkk ba rek mooy farata ñaari ci des yooyu yëpp sunna la wal jahru ak biral bi taslimati ca sëlmal ba alwaajibati gaa ji war bokk na ci sunna julli sëlmal boobee ñu ne la woon farata la boo koy def nga ji beral ko wax asalaamaaleykum joo xam ne danga koy dégg ñu sës ci yow dañ koy dégg waaw maanaam jëmmi wax gi moom nee na la woon farata la boo koy wax nga toog nee na la woon farata la loolu nga bàyyi ko xel waaye nag wax ga nga koy wax ca kaw te bañ ko wax ndànk la wax ne mooy sunna waaw wax gi moom farata la waaye nag nga wax ko ca kaw te bañ ko wax ndànk loolu mooy sunna kon béral sëlmal boobi nga xam ne mooy sëlmalu farata bi nee na moom it sunna la wasalaatu ak julli ala rasulillahi ci yonente bi yàlla ba sala na dooleetara allahu yàlla alayhi ci moom wasallama tam doolik musal nee na julli ci yonente bi gi ngay def waaw maanaam taaya ju mujj ja boo demee ba taaya ja jeex da ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama salaatu googu ñuy wax asalaatu al ibrahimiyatu julli googu ngay julli ci yonente bi moom it sunna la julli googu it am na ay version ay waxin yu wuute allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid am na ñeneen ñu ko indee na neen doog a sëlmal salaatu ala nabi boobu bii ngay def noonu yi moom la wax ne sunna la loolu nag ca taaya ju mujj ci lay am mooy boo taaya ba taaya ji jeex ba dara desul lu may wax asalaamaaleykum nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ko ki ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it nee na kon sunna la wa sujuudu ak sujuud wala ñu leeral foofu it loolu yi sara bi wax ne salaatu googu yi dafa bari ay kii ay waxin waaw nee na waxin yooyu am na ñu ca dolli warham ala muhammadin am na ñu ko ca dolli maanaam niñ defee salaatu it ñu defee ñu ñaan niñ jullee ci yonente bi ñu ñaan yërmane it ci yonente bi loolu am na ñu ko def waaw kon loolu it ñu bàyyi ko xel wa sujuudu ak sujuud alal an fi ca bakkan ba
wal kaffayni ak ñaari tenq ya wa rukbatayni ak ñaari batiwoom ya wa atrafil qadamayni ak cati ñaari ndëgg ya. bokk na ci sunna yi melaw sujjóot yi nga defe ko nii mu la ko waxee maanaam jëmmi sujjóot moom waxoon nañ la farata la waaw nga jël sa jë ne ko rëpp ci suuf loolu farata la waaye nag mu ànd ak bakkan ba it nga teg ko ci suuf sa ñaari tenq yi sa ñaari loxo yi cati loxo yi nga teg ko ci suuf sa ñaari bëtiwoom nga teg ko ci suuf sa cati ndëggu yi waaw sa tànk yi cat yi nga teg ko ci suuf waaw nga xam ne boo xoolee léegi da ngay gis ne sa juróom-ñaari cër nee na ci suuf nee na ci melawoo yi nga defee ko ci melawoo yi sunna la waaye jëmmi def gi nga koy def moom farata la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na umirtu an asjuda ala sab'ati ahzumin dañ ma digaloon bu may julli sama juróom-ñaari yax yi ma teg ko ci suuf kon mooy ñaari tenq yi maanaam bakkan bi ñaari tenq yi ak ñaari batiwoom yi ak ñaari cati ndëgg yi loolu boo xoolee juróom-ñaar la waaw waaye sujjóot ci jëbi nag moom boo xoolee jëbi wëññi wuñ ko boo xoolee sujjóot jël sa jëbi teg ci suuf loolu moom mooy sujjóot kooku moom mooy farata nga def ko ci melaw yi nag moom la wax ne mooy sunna nga fexe ba juróom-ñaari cër yooyu di laal suuf tege ci suuf moom sunna la. wa sutratu ak saatir li xayri maamoom yi ñeel kudut maamoom mooy imaam ak kenn kuy julli. saatir buñ ko waxee mooy li nga xam ne danga koy teg ci sa kanam booy julli ngir bañ ku la romb waaw moo xam loo mën a jël teg ci sa kanam rek loolu la ñuy tudde saatir. am na ñu koy def bant am ñu koy def miir am ñu koy def ab chaise wala la nga jël daal teg ci sa kanam ak donte ne nag am na nuñ bëgg mu mel ko moom loolee ngay jël di teg ci sa kanam waaw waaye loolu dana ko leeral. li ngay jàpp rek mooy jëmmi saatir ci jëmmi boppam moom sunna la nga jël loolee ngay jël teg ci sa kanam moom sunna la. kenn kuy julli moo koy def mooy bu dee yow dong yaay julli nga xam ne kenn jiitewoo kenn yow daal yow dong yaay julli bu boobaa sunna la ci yow nga jël nga wut saatir teg ca sa kanam. wala sax muy imaam mooy ki nga xam ne moo jiite moom it sunna la ci moom mu wut saatir teg ci kanamam. waaye koo xam ne maamum na nag ki nga xam ne dañ ko jiite kooku moom yow ki la jiite mooy sa saatir ki la jiite ci boppam mooy sa saatir moo tax ka la jiite la ñuy wax mu dem wuti saatir mooy lu dox ci kanamam mu teg ci kanamam. saatir nag ci jëmmi boppam wa aqalluha gën ngaa néewam xilasu rumxin mooy mu tal ne mooy talaayub xeej rek wa tuuli ziraain ak guddaayub xasab taahirin buy aji laab saabitin nekk it buy aji sax waaw xayri musawisin te déet muy aji jax-jaxe. saatir nag nee na gën gaa yamamaay daal war naa tal ne ab xeej war naa dëgër ba ab xeej ni muy dëgëre waaw nga xam boo ko joxoon gone du ko damm mag sax mu damm ko mën naa ami jafe-jafe. kon la ngeen def saatir na nekk lu tal lu dëgër waaw bul ne loo jot rek mën na saatir déedéet na nekk lu dëgër. waaye it lu gàtt yi na gudd ba tonne xasab mooy lu tonne ci sa tenq yi sa baaraam yi ba ci sa bëti sa kii bi conce yi waaw lu gàtt it na toll noonu na gudde noonu kon bu mu gàtt nu mu la neex rek mu toll ko kon na dëgër
na gudd lu toll ne gën ngaa gàtt genn wàllu met, na guddee noonu ba pare dëgër. ñetteel ba mooy nee na nekk lu làpp, waaw bu mu nekk loo xam ne dafa am sobe, waaw lu mel ne lu am sobe daal, loo xam dafa taq sobe laabut, dégg nga. bu mu nekk lu am sobe. ñaareel ba mooy bi ci topp mooy na nekk lu sax, waaye bu mu nekk luy déplacé wu di dem ak a ñëw di yëngatu daal, waaw bu mu nekk lu yëngatu, waaye na nekk loo xam ne lu taxaw benn place lay doon moom. moom saatir bi, waaw waaye bu mu nekk loo xam ne day dem ak a ñëw wala di def ay mouvement ay yëngatu di dem di day na loolu bu mu ko def. bu mu nekk it loo xam ne mën naa yàq sam xel, waaw luy ray di jax-jaxee sam xel, waaw lu mel ne ab télévision wala genre kii ay làmp wala yu demee noonu nga xam ne lu ami làmp wala lu am luy sonné wala yu demee noonu nga xam daal mën naa yàq sam xel ci jumtukaay yi, loolu it duñ bëgg mu nekk saatir. bi ci topp it li saraa bi wax mooy bëgg nañ mu jege la, waaw bu mu la sori nga def nga jël saatir bi samp ko ca àll ba pare ñëw bëgg koo def saatir, déedéet dañu bëgg yow mii def saatir bi di julli mu jege la, waaw ndax li ngay bañ mooy ku la romb sa digganteeg saatir bi, xam nga bu soree nit mën na faa romb, waaw loolu dañ koy bañ. kon gis nga ne saatir moom dañ ko yombal ba daanaka booy julli lu la gën a jege rek ngay jël teg ci sa kanam, waaye kon am na nuñ bëgg mu mel ko moom saatir mënta ñàkk. waaw kon loolu la lim ci faratay julli. ci sunnay julli kon laa bëgg a wax. kon gis nga ne limal na la faratay julli, limal na la sunnay julli. lu am solo la nag loo xam ne mënta ñàkk. nit ñu bëree bëri dañ koy woyofal jàpp ne dafa woyof, julli daal ni ma ko miine di ko gisee rek doy na, déedéet. ndax da ci am borom xamam yu ko taral yoo xam ne daanaka dañoo gis ne boo koy def te xamoo la ca yàlla wax ci ay farata, ci ay sunna, ci ay atte, daanaka dafa am borom xamam yoo xam ne dañoo jàpp ne la nga dem def baaxul. te gannaaw ba am na ñu jàpp lool rek daa maanaam jëfe seeni wax ba nga xam ne da nga dëppoog ñëpp moom, ndax leer na li leer moom li nga xam ne kenn wérante wu ci mooy ki ko def moom te xam faratay indi ko, xam sunne nga neelee defee ko ci gën gaa matu melo, kooko moom kenn taxawut naan ko sa julli baaxul. waaw nangu nag moom yàlla moom moo koy def, yàlla moom mooy xool ku ko neex mu nangul, waaye li borom xamam yi àtte nga xam ne moom dañ naan baax na ak baaxul moom ci loola moom ku def loolu moom kenn wérante wuñ ne sag julli baax na. kon nga fexe ba xam loola mooy li gën, bu ko defee nga dëpp ak ñëpp. di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu te dëppale ñu, te it sunu jaamu yàlla yi mu dimbali ñu ba niñ koy defee ñu koy jéem a defee nim ñu ko sante, te mu nangul ñu ko te làqal ñu ko fa yàq yëgut. di jox dig daje incha allah baneen kii bi ñëw dana la wax ngëneel yi nga xam ne dañ koo bëgg ci julli. waaw du ca farata du ci sunna, waaye nag luñ sopp la ca. incha allah darsi yi ñëw moom la lay jàngal. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.